ndeysaan nee naa ne Cheikh Ibra bu suba si doo jot aca l'entrée de Cheikh Ibra bu Soumlok Cheikh Ibra bu suba si doo jot de l'entrée de Cheikh Ibra aca ndeysaan i leya nuun ne Ablaye Sarr bu Soumlok a siko o jan Ablaye Sarr bu Soumlok a siko o jan